man maay Alioune Thiam di jëwriñ khidmatul khadim. Khidmatul khadim fédération la boo xamante ne moo tënk taalibe Serigne Touba yëpp nekk ci Côte d'Ivoire man la mbokki taalibe yëpp dajale jox ma liggéey boobu ma ànd koog nag équipe bu yaatu nga xamante ne ni gox bu nekk am nañ fa jëwriñ. léegi mbokki taalibe yooyu naka la ñuy waajalee Magal? waaw Magal Bassam ñu ngi ci 23e édition te yàlla dogal na taalibe yi fi nekk ñoo ko juddulul ba bisub tey kon nag ni ñu koy waajale at bu jot rek noonu la ñu koy waajalee ñëpp takku rek nekk benn fa seen jàppale sëñ Mourtala bàyyi sëñ Abdoulaat ci màggal gi nga xamante ni moo koy taxaw noonu lañ koy waajale. naka ngeen di waajalee yéen? waajal gi mooy ni murid yi di waajale màggal Touba rek kenn ku nekk jaayante àddiya jël sa temps tamit ak sa xam-xam def ko ci événement bi. tey ñu ngi waajal bisu bi nga xam ne moom lañ jagleel Soxna Diarra naka ngeen waxtaanee ak soxna yi ndax soxna yi danañ koy am ak ñoom naka lañ waajalee bis bi. waaw bisu Soxna Diarra dafay am daayira bu yaatoo yaatu képp ku di soxna nekk fii ci territoire Côte d'Ivoire yaa ngi koy dajeel semaine bu nekk benn yoon ba ñaari yoon ñooñu noonu ñoom la sëñ Moutala gis ne kenn du defal sëñ Touba leen te jiitul ci Soxna Diarra tax mu initié bis bi boo xamante ni ñoom lañ ko jagleel ñoom soxna yi ñu ngi soxna Bali bu baax ndax moo ko daan teewee at mu jot te nañu loolu ren. léegi yéen gis nañ ne màggal bi nekk na événement boo xamante ni mag la Sénégal lañ koy waajal aussi Côte d'Ivoire weesu murid yi est-ce que yéen a ngi koy yaatal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. waaw effectivement parce que loolu yàlla dogal na depuis il y a 3 ans ci ginnaaw suñu borom dimbali nañu ba ñun ak waa réew mi ñi nga xamante ñooy julliti réew mi ñu waa COSIM yàlla dimbali nañu jaxasoo ak ñoom ba daaw jéeg yóbbul nañu ba suñu taxaa boobaak léegi tamit suñ jaxasoo ak ñoom dakkul bis ren jii am nañ parti bu bari ñoom ñoo ko organisé su rawatina waa ci Bassam waaw. قبل مبارز وعن خلبسا